Qurayshin li Bani Haasimin yonent bi mu commencé woote da dal ci xërëmi Qurayshin yi da leen soofalal jaamu xërëm dañ ko noono gu tata balaa ñoo def noono googu nag ñëw nañ ci Abu Talib ne ko na wax ci yonent bi mu bàyyi li muy wax walla boog moom mu jóg seen diggante ak yonent bi ñoom mën nañoo seet sax bi ci màgg xale bu fi gën a am yar bu fi gën a rafet buñ fi gën a tànn ñu jox ko mu téye ko muy doomam su ko defee mu bàyyi leen yonent bi ñu sàkkal ko pexe ndax lim leen wax neexu la bañ ko waxee Abu Talib bañ ñu dellu fa del sihaat waxaat ko Abu Talib bañ ñu del sihaat ko waxaat ko Abu Talib bañ ndax itam daal naa la jox sama doom nga yar jox ma sa doom ma rey yow sa doom lu neex la ah léegi man ma jox leen sama doom ngeen rey ko ngeen jox ma seen doom ma yaral leen loolu daal neexu la xam dëgg neexu la xam yonent bi ñoom ñu naxee ko xaalal wan ko na ko li ngay wax su fekkee koom nga bëgg man nañ laa dajaleel ci dëkk bi ba nga ëppale bi te bu ko waxati wan ko na ko su fekkee jabar nga bëgg man nañoo seet jigéen joo tànn ñu topp dool la ko indi la ko ci li nga wax bu ko waxati su fekkee baat nga bëgg am ci dëkk bi ñun nangu nañ laa def tànn ci li nga wax bu ko waxati yonent bi xamal leen ne leen moom de suñ jëloon jant bi teg ko ci loxo jël weer bi teg ko ci beneen loxo ndég bu mu wax li muy wax nii kon it du tere mu wax ko na yàlla ko wax la waaw naxee nañ ko baat nguur sottiwul ñu naxee ko alal sottiwul ñu naxee ko jabar sottiwul su ne nag tafal noonee rek moo ko nekk su ko defee bi loolu amee dañoo dajee ñoom waa Quraysh ci Daaru Nadwa wax ne Banu Haasim nañ leen dagg wacc Banu Haasim mooy ñu yonent bi bokkat ci Quraysh buñ jëndati ci ñoom dara buñ leen jaayeti dara buñ leen xabalati dara buñ leen xabati dara buñ demati ci seen dara buñ leen booleti ci suñ dara nañ leen doogu partout rek seetal ab dëkk rek ñu jël ab koñ def leen fa noonu loolu nag dem nag ba indi ay jafe-jafe ci Banu Haasim ndax loolu dund nañ ci Banu Haasim ñaari at ak nangam gannaaw bi la de ndax waxtaanee nañ ko def ko muy benn xaraar ñu bind ko aj ko ci kaaba gi te mbind maa ngi fi àtte bi di dox mu lay wax ne waxum ñoom waa Quraysin ijtamoo dañoo dajee woon li irtifaa'i nuuril xaaliqi ngir fay leer ak yàlla mi daa ji bind dina yàlla ji de leer gum fi indi moom lañ bëggoon a fayee ci waxi neen yuriiduuna li yutfi'u nuurallahi bi afwaahihim ay wallaahu mutimmu nuura lamma fasaa ba siiwee xabarul islaami solo si lislaam fil imami ci mbir yi wal fil umami ci gox yi ba nga xamee ne lislaam tasaaroo na ci gox yi xaw na yoonu tasaaroo ñoom dañoo gembu woon pour dakkal mbiram lislaam du jóg mukk jaa oo dikk nañ ñoom waa Quraysin ñooñu ilaa ammihi jëm ci bay taxam Abu Talib jiimal ñetti yoon xàkk nañ Abu Talib ñetti yoon pour ne daal moom na jóg seen digganteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li yaxdu lahu ngir na bàyyi yonent bi ndeg dimbale gi muy dimbale yonent bi mu bàyyi ko su ko defee ñoom ñi xam yoon ci moom liñ bëgg ci moom ñi mën koo def waaye may yel xëy ku sàkku nangu bay da anoo xi neni tan mu góor
aaqilan bi moom mu daaji xelu yulam dir na ko yedd waaye loo mënta nekk moom ku bàyyi xel ne dafay nekk boo du dofi def ngi fi dox Abu Talib dogu na ci dimbale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te fa mu ko àpp ñoom mënuñ fay àgg kon waa buñ bàyyi xel ne fay jóg seen diggante yonent bi loolu du mën a sotti wa nuslimuhu hatta nusarraa hawlahu wa nadhala an abnaina wal halaili mooy duñ dañ da ko jàppale fekk ba ñuy nërmalee ci peggam xam ne talatuñu suñuy doom talatuñu suñuy jabar fekk deewuñ daal duñ dañ di ko jàppale ñi bind benn téere boo xam ne lañ ca saxal mooy dogu Banu Haasim duñ leen booleeti ci dara ñu ngi ko binduloon kuñ naan Mansuur waaye loxo ba ko bindoon de dafa mujjoon laggi kata boo bindoon nañ sahifatan ak ab téere bi xatti Mansuura ci loxol ku ñuy wax Mansuur ibnu Higrama ibnu Amir sallat laggi na këpp hoo tenqam sallalan ak laggi man naa am jumla xabariya la loxoom ba mu ko bindee woon de fa laggi wala sallat yal na laggi këpp hoo tenqam sallalan ak laggi muy jumla insaiya dañoo bind téere saxal ci muhaasaratu Bani Haasim waaye lan seet leen bugal li mushtari min ñaar aji jeng id haasa samata awaamin nubuwatuhu kaana alxisaaru min al aadaa bil jurami wa xabbara al mustafa min annaha ukilat li ammihi ya lahu min sabiqin karami wa qaala ya ammu inna allaha sallata ardatan alayha siwa ma kana lil hakami amayni bal qiila jiimun kana muddatuhu wa qiila baynahuma najal mustaqim bi nubuwa gi xamee juróom-ñaari at la Quraysin defoon takkutoo bi dogu Banu Haasim moom laa ne ishaasa balaqee samata awaamin juróom-ñaari at nubuwatoo nubuwaag yonent bi kaana la nekk alxisaaru takkutoo gi meneen aadaa de tukkee ci noon yi sabil juróomi ñey boroomi njeng daje nañ waxante ne nañ dogu Banu Haasim duñ leen booleeti ci lenn duñ leen jaayeeti dara duñ jëndati ci ñoom dara duñ leen xabalati dara duñ xabati dara ci ñoom duñ leen ñaanati dara duñ leen mayeeti dara dañ leen dogu ci lépp ñu wax ko ba pare dal de ko bind jàpp ne lii luñ saxal la aj ko ci kaaba gi da ci àtte ko ba mu ko dee moo dikk lekk seen kayit ga ba mu def tur yàlla wañ ko tàmbalee woon mooy bismika allahumma yonent bi waxoon na Abu Talib ne ko ñii de liñ sukkandiku nii dootul lu nekk ndax mbind ma max lekk na ko su moyee tur yàlla bi nga xam ne moom lañ ko tàmbalee woon moom lay wax ne wax xabara xamal na al Mustafa min annaha ci naka sahifa bi ukkilat lekkees na ko kum ko xamaloon nag li ammihi bay taxam Abu Talib yaa lahoo keman ñaa na ko min sadiqin ci aji dëggal karamin ku aji teddal wa qaala waxoon na moom yonent bi waxoon na bay taxam Abu Talib ne ko yaa ammu e yow su bay tax bi inna allaha naka yàlla sallata xiir na mu ardatan max alayha ca sahifa boobale seen kayit gëj bindoon max lekk na ko lépp siwaama ndare li nga xam ne kaana nekkoon na mu détur lil hakami ñaal borom bi su ma yeetur yàlla wañ ko tàmbale woon lii Banu Haasim dund nañ ko ci biir Makka
xoraytin def leen nii lu dem ci ñaari at benn bis nag la dañ juróomi gaay ñoo ko dindi abul buxturi ibnu hisam ak ku mel ni al aswa samhat ibnu aswadi ak ku ñuy wax zuhayru ak mudhem ibnu adi dégg nga zuhayru samhatu ak hisam ak mudhem ibnu adi ak abul buxturi ibnu hisam juróom ñooñu le ñoo je futtee bu mu deñ dégg nga zuhayru wala abul buxturi moo dem ci samhatunul aswad ne ko dëgg-dëgg daal yow nit ku yàq yaakaar nga man dama doon xaar ci yow faj gàcce waaye defu la ko yow ba nuwaasin ñoo de say nijaay sa yaay ci ñoom la dëkk nga de kenn ci dëkk bi war fee do lu ne ñi toroxale sa ne ndey bi nii diiru ñaari ati yàlla ñi koy def waaye ndax lu leen neex wéy yow dëgg-dëgg da nga ma bett mu ne ko neexut ma de waaye kenn lu man ci dëkkab la su ma amee ku ma jàppale dana dëñ de mu ne ko waaw kon am nga kenn man dana la wutal keneen dem ci hisaam moom itam wan ko ne ko Banu Haasim niñ leen def jaaduwul ñoom defuñ kenn dara te loolu nag Muhammad ci ñoom la bokk mu ngi wax lu ñu neexul rek loolu war da taxawaat dëkk bi da leen dogu ak nit ñi rek koo xam ne moo wax lu la neexul rek nga jël ko deful dara lii moom day dakk kooku it wan ko num jaaduwaatee mu dem ci keneen ba mu de juróom ñoo wate dajee pour daaru nadwa ba ñoo dem ñoom juróom ñi ñooy gisante waa ne suñ demee dañuy takkalantoo dañuy xaajoo buñ toogee yow da ngay toogee fële man ma toogee fële man ma toogee fële man ma toogee fële xam ne duñ soree su ko defee yaay njëkk a jël kàddu soo jëlee ba àggal man ma jóg fu sori ne wax nga dëgg de gis nga ko baax a baax bañ dajee kaja ka wax ne dëkk bi li fi nekk dana dakk tey na xem tey Banu Haasim ak lu mën a soo defuñu dara te ñoom mos di bokk dëkk bi léegi Muhammad mi bokk ci ñoom di wax ci suñu xërëm yi dara ñoom defuñu dara pour lan ñu leen daggu loolu daal tey lay xem kooka ba mu waxee Abu Jahlin na ko fen nga du fem tey Samaatul Aswad jóg na ko yow yaa de fen keneen jóg de sama wax na dëgg Abu Jahlin xam ne lu ñu waxtaanee la affaire ba ñu xam ne du wéy nee nañ ko dindi ji bañ ko dindi fekk nañ max lekk affaire ba asan yow man nuurul yaqin fële boo yëkkatee téere bi waaw mu ngi noonu nuurul yaqin daa yaa ngi ko yàq def ko téere su ndaw naan moo tëral nuurul yaqin ne ko yàqal mu ne waqad qaama xamsatun min asraafi Qurayshin yutaalibuuna bi naqdi haadihi sahifati zaalika téere bu bon bu mën a toll bii juróom ci asraafu Qurayshin ñoo jóg pour mu dëj wa hum Hisaam ibnu Amrin ibnu Rabiata ibnu al-Haaris al-Aamiri moom nag moo ci gën a rëy liggéey ak Zuhayr ibnu Umayyata al-Maxzumi dama bàjjen Yonent bi Zuhayr la waa ji waxoon loolu ak Mudhem ibnu Awr ibnu Adiyin bokk ci Banu Nawfal Abul Buxtari ibnu Hisaam ak Samhat ibnu Aswad ci guddi lañu waxtaan ba ñu xëyee Zuhayr moo jox ngeen bu baax a baax dajee xam gaa yi toog ci buntu Kaaba gi
mu wër kaaba gi baaga dikk ci nit ñi ne yéen waa Màkka ñii lekk ñam desol malaan Banu Haasim nekk fii di xalab duñ jaay duñ jand loolu du nekk tey daal du ma fi jógee lu mooy kayit bi ngeen bind lii dañ ko xotti loolu Suhayl wax mu la Banu Haasim dana jaayam mu la yaa dëkk bi Banu Haasim Abu Jahl nee ko kasab fen nga de duñ ko xotti de fa qaala samaatu li Abi Jahl anta wallahi ak kasab dégg nga wax a wax samaatu Abu Jahl ne ko yaa ko gën a fen de maaro dina kitaabataha dina kutibat te foog ngeen ko waaye neexuñu Abul Buxtari wax na samaatu de wax na dëgg samaatu ne Abu Jahl na gën a fen Abul Buxtari ne samaatu wax na dëgg mu ne naa di wax ni ah yéen ñaari ñii di wax ngeen dëgg ala koolu bokk li ngeen wax ko waa fen de ne bu baax Abul Buxtari loolu la wax de mu ne naa di dem xotti kay ne affaire bi jeex na tàkk seetaan yi max lekk boobu loolu la juróom ñi ñoo ci génne ñoom la tëddee nekk li bu gàtt la danga lay gis fii dégg nga mu ne kaana nekk na muddatuhoo diirab hisaar bi diirab dogu boobu gaañu dogu Banu Haasim nekkoon na amay ni de ñaari at xabari kaana la wa man yurid an yaj'ala al axbaara muqaddamatin falyaqul maxtaara xëy na loolu muddatul hisaari nee na ñaari at la bal li fi nekk xiila waxees na ne hiya jiimun ñii ne déedéet ñetti at la wa xiila waxees na baynahuma ci diggante ñaari at ak ñetti at la ne dafa ëpp ñaari at te matul ñetti at waaye istaqim na nga jub daal naa jël tuudaa ci yoonu bi bu ko defee ci xaatam juróom-ñeenteel ci nubuwa gi tolloog ñeent fukki at ak juróom-ñeent ci dundu yonent bi loolu ba mu wéyee ci dundu yonent bi bañ teg ci juróom-ñetti weer ak fukki fan ak benn ca la Abu Talib génn àddina fekk boobu muy borom juróom-ñetti fukki at ak juróom-ñaar boo fekk na hisaar bi jeex kem juróom-ñetti weer ak ñaar fukki fan ak benn waama duumin ci xaatam ñeent fukk ak juróom-ñeent samaani asurin ak juróom-ñetti weer waayin ak fukk ak benn yawman ci fan tawaa la dee ammuhoo bay taxu yonent bi am na faru kay dimbale a koon saa sama min biromi borom juróom-ñetti fukki at ak juróom-ñaar ñaari bi ñeent fukk la ngay juróom-ñaar Abu Talib juróom-ñetti fukki at ak juróom-ñaar la dund mu ngi faatu boobu yonent bi am na ñeent fukki at ak juróom-ñeent ak juróom-ñetti weer ak fukki fan ak benn bandal xuróoji ci gannaaw génn minal xasri ca takk tooba samaani asurin wa akin ak ñaar fukk ak benn yow ma boo fekk na xisaar bi Quraysh defoon Banu Haasim jeex na bañ teg ca juróom-ñetti weer ak ñaar fukki fan ak benn kun nekkal saa sa de min de borom a xiir feneen mi ci xam-xam min qabli hijrati xayril xalqi saafihina jiima sinina fala talhab li xulbihimi wa alu dal fanni fi islamihi ixtalafu wa rajjahu mawtahu fi lkufri wanniqami man asbata almawta hibrun aylamu lulama falul fuholati abbasun ala salam ni jàng lool min qabli hijrati xayril xalqi ci njëkk gàddaay ki gën ci mbindeef yi saafeena jiima sinina ñetti at faatu Abu Talib jiitoo na gàddaay yonent bi ñetti at fala talhat bal gendeeku li xulfihim seen wuutee xam na ci waaye siira mel noonu li moo tasaaro
Abu Taalib nag ku daan défendre yonent bi la ci bi ko Quraysh seen bëgg a song jamono bi yonent bi da nekk gu ne nekk ci loxoom ku xamoon ci moom yërmande la ku rafetoon nu mu ko taxawoo la lool waaye nag taxu doon mu dugg ci diinay lislaam dégg nga wa daawtani wa saamta annaka nasihi falaqad sadaqta wa kunta samma amina ñu ne moo ko wax yonent bi xoo nga ma te ne nga danga may laayee biir xam naa ne li nga wax dëgg la ndax naka jekk kuñ hóolu nga wa arafta diinan la mahalata annahu min xayri adyaanil bariyati diina bii nga andi fi mu ngi bokk ci diina yi gën lawlal malamatu aw xidaaru masabbatin la wajadtani samhan bi daka mubina boo gisee munu ma laa xëy si bañ samay bokk yedd ma wala ñu wax ma yenn yi rek gën bu baax a baax kon duggam ci lislam siré wu wa ahlu dal fanni ñooñ fànn gi te mooy ulama u sirati ixtalafoo wuute nañ fi islamihi ci islam abi talibin waaye warajjahoo lëngal nañ nag mawtahoo deexam fil kufri ci kéefër wa niqam waaye lii raajix nag mooy duggul ci l'islam loolu mooy li lan Abbas nag moom nee na dugg na ci l'islam dafa am ne bi ko yonent bi duggulooyee ci l'islam dugg ci bi mu dee yonent bi def noonu dana ko ñaanal njéggalal yàlla moo taxoon alquran wàcc wax ne maa kaana linnabii walladina amanu an yastaghfiru lil musrikina walaw kanu uli qurba min baadi ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim jullit xamul sañ-sañu jéggulul xéefër ak lu mu ko jege-jege ci askan ndax xas na day ci kufru xam ne kii ne fi kéefër la xam ne loolu moo nekkoon sabab nuzul tilkal aaya maa kaana linnabii walladina amanu an yastaghfiru lil musrikina walaw kanu uli qurba min baadi ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim suñ baay Ibrahim waxoon na baayam ne ko sa astaghfiru laka rabbiya ak la astaghfiranna laka mooy loolu lum ko defoon la waaye ba mu xamee dut kuñ war a jégalul dajaa génn wa ma kaana istighfaru Ibrahima li abihi illa maw'idatin wa'adaha iyyah falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah tabarra'a minhu loolu mooy sababu man ki nga xam ne asbata saxal na mu al mawta dee ala salami ki saxal nañ ne Abu Talib mu ngi dee ci lislaam hibrun foode la aylamul ulama kii kilifa borom xam-xam yi fahlul fuholati kii kuyal kuyi Abbas ibnu Abdil Muttalib nee na moom xoolu na ne Abu Talib ci lislaam la dee mu ne moom saxal na ne Abu Talib ci lislaam la dee xëy na fekkee na dee am manga gee tax mu wax ko moom moo ko gis a fekkee woon na bu muy dee mu ngi teew manga gee tax mu xoolu ko kooku moo ko xam waaye li tasaaroo ci yoon la may salaba sirati nag mooy Abu Talib dugg ci lislaam waaw xam ne ñu jàng ko xam nga si daana tu saako ci juróom si xaaya ak rifaada te mooy naana bu jaaji mu dikkee ci Banu Haasim Abu Talib moo ko xamee woon Abu Talib nga xamoon ci bokkam ñu ko ëpp doole ñu ko ëpp xalal mu am benn at moo si mu laaj ji jot mu wax Abbas ne ko dama bëgg nga lewoon fukki junne ma toppatoo ci naana bu jaay balaa déwén insha Allah sama xamee fay Abbas lebal ko fukki junne ma toppatoo ci sa fay wala rifaada bi bañ demee ba ca déwén sax
mel ni la ko gaaroon daaw bu mu de dem baaw mu dikkaat ci Abbas na ko danga may defar fukki junne ak ñeent mu fekk fukki junne rek ak ñaar fukki junne mu ñaar fukki junne ak ñeent ma topp loolu faada léegi loolu laa la xam ne su ma jee koo dana la fay Abbas na ko dana la lebal waaye bu jëlee rek boo fayut léegi yow ni dama ko jël ci yow bu dee boo fayut léegi yow ni dama ko jël ci yow mu ne ko waaw baax na mu lebal ko te déwén sa mbir mi dajoon Abbas mu ci jël mbiru si xayre bi ak rifaada bi yore ko ba génn àddina bàyyee ko doomam Abdullah ibn Abbas muy tasaaroo ci Banu Abbas ay at yu bëree bëree bëri nan daal la demee dégg baax na ko Abbas ibn Abdul Muttalib moo Abdullah ñu bokk benn bàyyi xam ko ci moom nag moo Abu Talib ñu bokk daa xam ko ñoom nag baax na ko Abu Talib faatu na kem ñetti fan lañ ci teg Xadija itam dal di génn àddina wa Xadijatu Xadija qad tawat faatu na an salasati ayamin ci gannaaw ñetti fan dégg nga wa dalika hat muumule xaamal husni hatam njàqare la wal umami ak njàqare moom Abu Talib bi mu faatoo ñetti fan lañ ca teg Xadija génn àddina mooy lu métti métti boo déggee amul husni ci siira at bii la bi Abu Talib faatoo Xadija faatu yonent bi génn da leen ci nit ñi wàññeeku woon na ndax ci seen mbir moom Xadija sax na ci yonent bi diiru ñaar fukki at ak juróom loolu lañ bokk dund aqaamat sax na moom Xadija ala sahihi ci wax jëda aji wér inda sayidina fa sang suñu xamsan juróom wa isrina ak ñaar fukk aman ci at asana xeem gën jaar sax mooy sayidatuna Xadija diir bi mu dund ak yonent bi ñaar fukki at ak juróom la moom juróom benn fukki at la dund ak juróom bi mu amee ñeent fukki at lañ ko may yonent bi boo yonent bi toll ci ñaar fukki atam yonent bi toll juróom fukki at foofu la génne àddina gannaaw bu Xadija faatoo nag lañ ko may Sawdatu bintu Samata moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk boobu mag la woon moom Sawda xam ne keneen ku ko njëkkoon a amee walaane wa Sawdatun Sawda bintu Samata su wijat sayloof na ko mayes na ko xayral wara ki gën ci bindee fi sarafan ci tedd nga min ba'di ay ci gannaaw Xadija wahiyate moom Sawda boobale saatu sinni boromi at la wal harami ak maggat loolu mag la dégg nga su ko defee nag faatu gi Xadija faatu ñu toog tuuti Abu Talib faatu te ñaar ñooñu ñoo doxoon diggante Quraysin ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tax Quraysin jàpp ne su ne lu mu bëgg a def yonent bi rek war na ko ko mën a def lu mu ko bëgg a xatalee rek war na ko ko mën a xatalee ñu fa dee ne xatal ko gépp xatal na nga xam ne al ahdaa u nooni yàlla yi te mooy nooni diina yi xattami oo xemem nañ fil Mustafa ci Mustafa min ajli mawtayhima ngir seen ñaari dee yi ñoom ñaar te mooy dee ak Xadija ak dee ak Abu Talib tax noonu jàpp nañ ne kenn doxatul seen diggante ak yonent bi muksirina ñu daway bëril addurra lor min idamin ngir bañal ñu ko loolu lor bu métti gannaaw bu Xadija faatoo bañ teg ci ñetti weer yu tegal ñetti guddi ñenn ñi loolu lañ wax wala boobu dégg nga bañ teg ci ñetti weer
yonent bi waa Quraysh xatal nañ ko ci Makka ba dafa mujj gàddaayee Makka dem Taif min ba'di ma asurin ci gannaaw ay weer ji min yu de ñett bi ami asratin caatal fukkeel ci nubuwa gi ya wala jublu taifan ya doon loon dana mu woote yàlla kami ñëw ci borom gannaaw boo xamee ne Xadija génn na àddina bañ teg ci ñetti weer la yonent bi génne Makka wax ne day dem Taif ndax ay bokkam nga fa ci wàllu ndeem su demee xanaa bu mu dugg ci lu nekkit xanaa yërëm ba ne di sa mbokk ma war na mën a tax daal xam na loolu duñ ko def xam na loolu yi dara nii ko def aqaama sax na moom yonent bi indahum fa waa Taif shahran weer yuraaji'uhum bi moom dana delluwante ñoom kat dana wax ak ñoom wala mi ji boobu te xëyu wuñu ko bal li fi nekk maaloo jeng nañ ci la soje mi jëm ci xalaku yonent bi ba mu demee foofu ci Taif xam na fa weeru lëmm de wax ak waa Taif waaye nanguwuñ ko nanguwul dara nanguwuñ ko yaatal dara itam Quraysh ne ko xatal ba mu génnee Makka dem Taif waa Taif taxul yaatal ko am na fi weeru lëmm su ko defee mbir mi ni dawee yaram tax tam ne day def salaatu ala nabi dara lii mën naa am yërmande la mën naa am fay njëkk la ndax li ko taxoon di toggoo coono yi ñun ci la suñu texe nekk te lii ku ne xam ne métti na te soppee nag bu ko dara du métti dara dana nekk xam ne wàkk boo ko Jibril wàkkoon day tëdd la ñetti coono yoo xam ne dina jànkuwante ñun ci jotal risaala benn coono bi mu jëkkile waaw wax nañ wasalliyan yal na nga def salaatu ya ilahi ala muhammad wajisiyan te yal na nga fay abadan faw an naa mbir mu nga ñuy huutu koy fay muhammadan muhammad al muxtaar ak kare ko ñu tànn te dem si njëkk boobu yonent bi akab mawlaam bu ñuy wax Saydu bnu Haarisa moom la àndal Saydu bnu Haarisa lu man ci défendre yonent bi pour bu ko dara laal def na ko xayri ñoo sànni yonent bi muy bañ mu dal yonent bi mu jéem a dajee xeer yooyu di leen xaw tax na jëlee na ci sa xañ-xañ bopp wa kaana nekkoon na moom yonent bi isaaka ca boobale maa Saydin ibni Harisatin moo Saydu ibnu Harisa ka ñoo àndoon yaqin yoon dina ko fegal moom Saydu mu nekk ci boppam aw zujja ba xaañes ko min qasamin ngir bon bu ñu bon ñu wa Taif yooyu kuñ naan Abda Yaalil li mu tudd Kinaaya ak ku ñu naan Masoor ak ku ñu naan Habib ñoo de ay mbokkam ci wàllu ndeem ñoom la demoon waaye dem ca ñoom yokku coono rek la ci jële wa ataa dikkal na Abda Yaalil Masoodan ak ku ñu naan Masoor dégg nga Habiban ak ku ñu naan Habib dikkal na leen ka mustajirin demel ni aji xettale ko bi amrin ci amru menee naa di ngir seen jeng ga dafa am ku ñuy wax amru mu àndoon ak Kulayb ibnu Rabi'a dégg nga dafa am ku ñuy wax amru mu àndoon ak ku ñuy wax Jeftaar dégg nga bu baax a baax dégg nga
Amru dañoo ku ñu Amru mu ànd ak Jasaas ñu jël ku ñuy wax Kulaybu dina ko baax a baax dañ ko jëlee yàlla daal di ñu xeex fekk booba benn kumbura buñ xaaroon la benn rab buñ xaaroon ñu laal ko loolu jur xare loolu jur xeex Jasaas dal di jël ngànnaay jëm ko Kulay donc ba jamee Kulay bu nekk ci kiisu dee waxam lu nu Haaris ki maandu na ko may ma ndox ma naan balaa maa dee mu ko xaaral ma ñëw noppal la jël xëj bi jekkale ñu daaw ne almustajiru bi amrin inda kurbatihi kal mustajiri min arramdai fi nnaari nekk ci jaam waxam ru mu xettali la mu ngi mel ni daw beñ bu tàng daanu ci safara moom jam nañ ko mar wi sonnal na ko boo ko dimbale ci coono mar wi kële gën koo jam mu dee fa dina xettale ko ci am ru jamono njàqare mu ngi mel ni daw beñ boo tàng dali ci safara al mustajiru bi amrin inda kurbatihi kal mustajiri min arramdai fi nnaari moo tax ne ka mustajirin bi amrin sàlla boo gim baxoo Makka dem Taif lor gu gën a métti moo ko fekk Taif dafa mel ni mustajir bi amrin rek beneen naa di ngi seen jàng laaqa dajee na mu mina sufaha yi ci dof yi maa lu xam ne laa afuhu duma tudd bii ci moom mais lam daje keroog ci Taif du lu xam ne man daa ko wax ci ŋàññi ak ci soxate wa at maw nàccal nañu asaaka peeram ndax jam nañ ko xeer da ko jëm xeer bàyyi xeelam di nàcc wasaala yol na alqadamu ndëggu adamu deret bi lil qadami ba ci ndëggu li dañ koy jëm tànk yi nàcc ba deret bi yol ba ci ndëggu li waaw ko yow Saybatun nu Rabiata ak Matbatun nu Rabia dañoo amoon jàmm bu ñuy wax Haddaas yonent bi dara fekk Taif xëy na ñàkkul nañ bokkee ak moom xëy na ñu bañ lim ne biñ sonnalee yonent bi ne ci ay jam xeer ak yooyu ndax ay gune lañ ko boole ak ñu duur dara bañ gis nim mel seen yaram dafa daw ñu jël tàndarma wala ñu jël xenat dara ci xenat jox ko seen jàmm buy naan Haddaas ne ko demal jox ko bu mu lekk sonn na lool fekk Haddaas nag du doon jàngukatu këram ci dina nasaraan la nekkoon mu doon jàng tuuti Haddaas indi xenat bi jox ko yonent bi de lekk ne bismillah yonent bi waxee loolu daal na ko loolu du waxu waa fii xamuñ loolu léegi nag yow foo dëkk ba xam waxi waa fii ak wul waxi waa fii mu ne ko man maa ngi dëkk niin waaw ak daal wax ko loolu yonente bi ne ko ay yonente yàlla yoonu som nu matta fu la dëkkut de niin waaye kon yéen a bokk dëkk mu ne xam nga ko mu ne xam naa ko di ñoo bokk mbir bi bokk mbir bi yonent bi wax yoon daal dafa tuub topp jëm yonent bi dëggoon rek ñoom dañoo mer ba waa kër yonent bi mu ànd ak moom lépp waaye wam naa Rabia te ñaari doomi Rabia yi te mooy Saybatu ak Matbatu nu Rabia barax lañ leen rey ak ñu wax rey sin ñoo àndoon ñoom xat dafa jañoon nañu lin Haddaas yi ñaar seen jam bañ naan Haddaas hadiyatan hadiya xena ban ci xena dañ ko joxoon dara ci xena pour na ko jox yonent bi yu di dana ko jox sal karame boromam telle ak kabba këpp na mu Abbaas sëgg na taqbila atrafi rasuli ngir foon fekki yonent bi te mooy yiinam di kontaan bu mu kontaan bi yonent bi waxee moom ba mu xam ne kii yonent
waxal bahimatu ndax bahima tastari dana yemoo binaa xeli ci aji xel ba parce que li muy ko aji ñëw ci xat mii nii yonent bi sallallahu ci yoon bi yonent bi ñaan na ñaan koo xam ne dañuy wax ne perte lekookaay la malaane wa fii tariqati yi ci yoonam haasi bii daxaa ñaan na biduwaa in ci ñaan bu xam ne kaana nekk na mu mustahira tabridi da aji siiri yëral léema bi ay njàqare yonent bi fii ci hijratu Taif ci xat-xatam bi xam na ñaan guum fa ñaanoon ñaan googu siiw na ne xettale boo kaay la ci siikari sunna yi ñuy jëfandikoo ci jamono jaaxle allahumma inni asku ilayka donfa quwwati wa qillata hiilati wa hawani ala nnaas ya rabbal alamin anta arhamur rahimin wa anta rabbul mustad'afin ila man takiluni ila aduwin ba'id yatajahamuni am ila qaribin malaktu amri in lam takun ghadbana alayya fala ubali khayra anna biyaka ta'azzama bi a'udhu biwajhika alladhi adaa lahu samawat wa asraqa lahu dhulumat wa salaha li amri dunya wal akhirah ayanzila bi ghadabuka aw yahilla bi sakhatuka laka al-amru hatta tarda wala ra'na wala ñu ne wala ay waaye am nañu ko mën a am ñaan ci bind na ko boo demee ci kër yu bëri mu ci leen lawla nabiyu rasulullahi lax turi moo kon xala geef leen bil axsabayni ca seen ñaari doj jëleen tiim walakin li fi nekk man na jéggale na ma yonent bi nañ xaral nañ nga tedd lu mu tedd baax bu mu baax ca xat-xatam bii jiw da boo dikkal fekk dëkk ñaari doj yu magul ci tiim ne ko sa borom mu ne bu la neexee doj yi tiim dëkk bi la ñu daan ci waa dëkk bi ñu raas leneen bi la ne déedéet nañ leen bàyyi dañoo xamul rek te mën naa am la ñu jur ay topp ci yàlla allahumma hadi qawmi fa innahum la ya'lamun wala allahumma ighfir li qawmi fa innahum la ya'lamun léegi la nit ki tooñ la nga baxal ko koy doy na mbaax fayu la nga baxal ko far de ko ñaanal ne bu baax a baax ci biir ñaanal gi nga wane ne sa mbokk la ci biir ñaanal gi nga de wane luy gàttal ci biir ñaan ko yeneen bi allahumma ighfir ñaanal jéggal la de xaw mi nang gën a nangoo bokk ak ñu ko jaar nañ ñaawee mu teg ci fa innahum la ya'lamuuna de wane ne lii seen gàtt mooy dañoo xamul rek loolu genn mbaax mu abaaxa qiqeena bil qarni ay qarni saalibi aw qarni manazili miiqaatun min qarari najdi mu ne ba mu bàyyee ko tay jëm si Makka miqaatul ihraam bi ñuy wax qarnul manazil waa nañ ko defaat ma ne bu ñu aji mat foofu la tàngoor bi nekk bi dalee sagoom del si leen nañ jal ba mu nekkee buñ naan nax la te boobu mu ngi bàyyee ko Tayifa te dem Makka foofu la ko jinne yi romb jinne ya bañ ko rombee xam ne kii am yonent la ñoom dañoo tuub bay tuubee ñoomu neen itam bañ demee wax ne ñoom seeni bokk ci mbiru yonent bi loolu yonent bi yëgu ko waaye borom bi wax wa iz sarafnaa ilayka nafaran mina al-jinni yastami'uuna al-qur'aana falammaa hadaruuhu qaaluu ansituu falammaa qudiya wallaw ilaa qawmihim mundiriin qaaluu yaa qawmanaa innaa sami'naa kitaaban unzila min ba'di Muusaa musaddiqan limaa bayna yadayhi yahdii ilal haqqi wa ilaa siraatin mustaqiim yaa qawmanaa ajiibuu daa'iya Allaahi wa aaminuu bihi yaghfir lakum min dhunuubikum wa yujirkum min 'adhaabin aliim faman lam yajid daa'iya Allaahi falaysa بضعف وليس له من جنة ولا إثبات ولا نبي
bi ñu wàccee ci moom aye boobu la doole yëpp lu jinne yi wa jinne yi marru romb nañ bihi mustaslimina te way xomatul la wa ñaal ko fii naxlatin romb nañ ko dégg mu ngi jàng alquran ñoom te lañ suufee waaye yëgu ay ban romb daa ci dellu lil hill jëm ci hill wal haram yi boobu mu nga bàyyee ko tay fa jëm mag fa ñuy waxee hill ak haram wa kaana nekkoon na moom yonent bi la muy faral yëgu doon bil jinni yëgu doon jinne yi aw nasarat ba wàcc wa istarafna aya wa istarafna fanaa la mu am ahen ma xam-xam kanaa la mi ngi sang bi mu dikkee màkk nag ci jiwaru nu adi mu dem fi nu adi moom mu jot na ko way ata bi mu dikkee nag ibnu adi mu dem fi nu adi kaana nekkoon na jaawara woo di dëkk moom di ko lakk xelal di wari gën ci lakk ala Ibrahima moom tase bi naan rek baax na ko